Alhamdulillah yeneen ni ñom li la doon xaar ba taxna bi may dem répétition dama ci and ak patience bo xamantene mëno comprendre tiji sama beuti nak di jang parce que Mansour Mbaye ma jang ma ko nuyu de passage dalay tek comme ni nga toge ne ay comédien tok di la rétane lo nga wara concentré wara def drame ba pare li gëna metti moy ngay joy di def sa dialogue bo xamantene warna dugg ci xolu képp kuy sétane série bi lolu xam nga c'est pas facile bo amul formation bu ndaw rek boko meuna def voilà joy yomou da ngay gis théâtre dañuy joy mais duñu wax message bi du jall carrément comme ni nga bëggé mu jall comme ma bëgg wax lo xamantene ni ko ko tali sa télé rek gis ko joy amna joy xam da lay déranger alors que mën nga joy concentré wu xol très bi face do jé sa loxo taf ko ci sa bëtt jakarlo ki parce que ki may waxal du ben nit aduna lay waxal te kep ku ne rek warna jariñu ci limay wax warna ko sentir ba taxna bu talé ba gis la rek day taxaw parce que li ngay wax da koy intéresse yo sax ne budul teyak nak jangatali yo da joy may joy wa xol bi nak en tout cas dal buma mané sa doore xala dama ko bëgg laaj ben laaj Sénégal la la